FM di leen dalal jàmm ci li nga xamante ni moom moo di édition spéciale bi nga xamante ni moom lañu jàngal li nga xamante ni moom moo di finale Coupe d'Afrique des Nations Égypte 2019 ak sunu réew Sénégal mi nga xamante ni niki tey la fas yéene jongante finale bi nga xamante ni moom moo di deuxième finale am ci histoire moom ak réewub Algérie tey mu doon ak événement national bi nga xamante ni képp kuy Sénégal yi yaa ngi koy dund waaye itam yaa ngi koy fête bu baax a baax a baax. Ñu am nag ci tey plateau spécial bi nga xamante ni rajo municipal bu Kaolack defaral na leen ko Eli Manka nekk ci biir waaye itam Abdoulaye Senghor ñi nga xamante ni moom mooy defar lépp di jëm ci wàllu sport ci biir kër gi waaye itam ci kanam rek daa ñoom ay technicien ak sax ay reportage yi nga xamante ni def nañ ko ci lu soxal finale Égypte 2019 ci diggante Sénégal ak Algérie la taaloon rek balaa ñoo ñëw ci xuusandi ci li nga xamante ni moom moo di éléments yi ak bi le plateau spécial damay jox sama gars yi rek ci ñu daal di nuyu askan bi waaye itam rawatina auditeur auditrice su rajo municipal bu Kaolack 93.1 élément maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay Zion Cissé. Bàyyi ak ñaar jàmm. Ñu ngi sant yàlla bu baax. Ayca dalal ak jàmm. Kon mu ngi noonu di la nuyu di nuyu auditeur auditrice su rajo municipal bu Kaolack 93.1 comme ni nga ko waxee rek noonu la day plateau spécial ñu fas yéene amal li nga xamante ne mooy Cannes 2019 te jii ñu nar.